gannaaw nuyoo beeg ziar bi ñu jaajëfal leen bu baax si ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di Buzz Sénégalactu dal leen ak jàmm ñu wax si mbiram ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xamante ni cour suprême ak cour justice bu CEDEAO war nañu àddu si mbiram moomee ñu dooree ko fi nga xamante ni moo di Sénégal gii di cour suprême avocat yi teew nañu ñii àtte teew nañu fi nga xamante ni moo di si cour boobee mën nañ nekkoon yëf yi door na waaye nag na ngeen xam ne ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Ndiaye ginnaaw avocat Ousmane Sonko yi ba ñu sàkkoo ne moom moomee kat warta teew sa àtte boobee moom moomee na ngeen xam ne jamono jii nag mu ngi sa saal ba bokk si ñu war a àtte moom moomee nag mooy vice président ba. avocat yi nag na ngeen xam ne mooy ñu féetoo si état bi ak ñu féetoo si Ousmane Sonko ñëpp na ngeen xam ne tey jii nag maanaam bëri nañ bëri goo xamante ni moom tabaarkalla ba tax na sax avocat yi ñu féete si état bi sax maître El Hadj Diouf moom daal di say yokkuwaat sa ñoom ñooñee ñu war a layal état bi. kon nag atte boobu nag mën naa nekk atte boo xamante ni atte bu yàgg lay doon atte bu gudd lay doon par rapport ak atte bi nga xamante ni moo féete foofu noonu sa cour justice bu CEDEAO cour justice bu CEDEAO boobu na ngeen xam ne Juan Branco ak ki nga xamante ni mooy avocat Ousmane Sonko ñaar ñoo nga fa teewal Ousmane Sonko ak avocat yu état bi waaye ñoom ñooñu tey mën nañ ne daanaka layoo du fa am ndax nag délibération rek mooy nekk li nga xamante ni moo fa war a am ni ki tey jii. kon tey jii nag nekk bés boo xamante ni mën nañ ne kenn dootul ko fàtte si mbirum ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko ndax nag tey jii la ñuy xam ndax tànk bi day tàllalu wala day banku